mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info kon ñu ngi koy defee à chaque fois jotaay lamb du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daay te Moussa Chidine moom Moussa Chidine tey nag ñi ngi école de lutte Balla Gaye di seet si ki nga xamante ni champion la gannaaw nag ba mu defee exploit boo xamante ni àdduna bi yëpp teg nañu seen bët tey nag moom combat boo xamante ni combat coow combat boo xamante ni wax dëgg yàlla ñu bari dañ ne combat bu neex la muy Fils de Balla war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy doomu dangu di félicité nag ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi muy Thialis comme que nag jëli nañ ki nga xamante ne moom mooy doomu dangu te kenn ku nekk am nga droit réagir dañuy bàyyi nag mu nuyoo ñu waxtaan ak moom Fils de Balla ba Fama maa lay fay ginnaaw bañ sant yàlla jul seen dil sant samay ñaari waajur bu baax di sant suñu waa kër bu baax ñëpp bàyyi ma kenn sant sama xarit yi waa école lutte Balla Gaye yëpp di sant waa géej waay tamit bu baax a baax. Fils de Balla kon niñ koy waxee rek ñu gis ne Fils de Balla à chaque fois léegi dafa xewal di def benn exploit di jël mbër boo xamante ne ñu bari dañ naan li tax ndax gis nañ ko sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika Gora Sock tey nga ñëw doomu dangu lan moo tax sa diggante ak doomu dangu te am na yeneen ñoo xamante ni ñu ngi la ko doon proposé. waaw doomu dangu làmb moo ñu boole rek ñu war a bëre mag moom ñeneen laa waroon bëre sax wax dëgg na yàlla mais làmb moo ñu boole mag moom ñu bëre mu nekk champion moo tax. ñu gis ni da nga duggaat Tëngéej ndax sa combat ak Quench bien vrai que ne avorté nañ te dégg nga li Quench wax ne dafa la doon may xaalis nga duggaat jël grand frère. Quench boo doon wax loolu moom mënu maa may xaalis doon wax lu ko neex rek mënu maa may xaalis dama liggéey ba egg si fii voilà mënu maa may xaalis dama liggéey ba egg si fii asaaloo ma sama bopp kon na bàyyi waxam yooyu ma def maa may xaalis lamb lañ seex maa moom suñ combat taxawul yàlla dimbali ko am beneen combat man am naa combat. cachet bi ñu fayoon ak bi bu ëpp. bi ëpp fuuf. bi bu ëpp. fuuf. on dirait que ne yow lii nga ci bëggoon a. non man lii moo si bëggoon mais combat yi ñun dañoo toll ñoo war a am xaalis si lamb ndax ñun li ñu def si lamb dafa bëri kon boog ñun lamb dañoo war a fay daal. am ñu naan da nga ñemewul woon Quench peut-être gàllaaj gi. wala li muy bëri moo la arrangé wul moo tax nga ni nga jël somme boobu proposé. Quench lan la fi def daa am gàllaaj gisuma ko. gisoo dégg nga Père Khadim Samb nee na Quench moo nekk. moom moo ko gis man gisuma loolu Quench bu ñu doon bëree Quench bu ñu waxee waxu Quench ndax Quench nekk fi taw ne non nañu wax ci ay combat sama doomu combat doomu daang ndax Quench mu yeex combat maye sama combat Quench taxul ñuy wax voilà nañu wax ci doomu daang moo gën. waaw. léegi sa combat ak doomu dangu gis nga doomu dangu am na moom ñeneen ñu ngi ko doon proposé yéen ñaar seen combat règlement de compte. suñ combat waaw règlement de compte la koy maax moom. lan moo tax mu nekk règlement de compte. moom xam na ko ma xam ko waaw ñun ñaar ku ne fa yàgg enal moromam yàlla boole nañu koñ dañu wane suñu bopp rek maax moom. lan la tuddee enal daa fa leen mës a tase wala. non daa am fenn groupe bu ñu mës a bokk mu dugg di ci wax n'importe quoi moo tax maax moom voilà mu ngi noonu nag. combat bi règlement de compte la. règlement de compte la kañ. ñu seeti ko ñu laaj ko sa diggante ak Fils de Balla mu ne bugg ci lu sedd lu tàng jër nee na lépp loo ci def mu sedd rek baalu. man xam nga sama dara lu sedd yow man sama dara musul sedd man lépp lu ma bëri day métti combat yi métti rek nga bëri mosuma bëree combat bu yomb te combat yi ma bëri yëpp lañ ne tey laay dee su ma ñëwee damay bëri daan. doomu daangu maa ko mën 10 fois maa ko mën jour làmb ja bu bëggee 10 jël ma daan kooku. ngeen yàq ban 10 fois. 10 fois maa ko mën. mais foo ko teg ci mystique wala ci la. ñoo déggul ma sama doole laa ko teg ak sama mën bëre 10 fois maa ko mën doomu daangu 10 fois maa ko mën. ñi ngi doon bëree ak doomu daangu moom xam naa doomu daangu mi ngi yàgg soo ko am client nag. moom ci àddunaam la mu ngi doog am combat doomu daangu ba mu dalee bëre ba léegi mu ngi doog am combat bu mat combat yëpp ay combat loolu amut ay combat nii mais daangu yaa ngi doog am combat bu la doy. billaay xale lay bëral de man du ma mag de xale bu dul may dara laa
te ñaanuma ko dara lamb yoo xam laa soxla mu taxaw ñu jëflante maak moom xeex bëre comme maag Gora Sock ñu def ak général xeex bëre jëflante. am na 5 kaw. bu ma kaw ma xam ne loolu la yàlla dogal. mais am na 5 kaw la. moom la concerné loolu. boo naan loolu moom la concerné billaay. day bëre day xeex. déggoo li man lépp laay def man damay xeex di bëre. barki yàlla damay xeex di bëre. waaw moom nee na moom li tax mu ne nee na lépp loo xam te ne nee na moom du nangu góor diriger ko te neen du yow te neen lépp loo indi rek am na loo fekk. man moom képp ku muy bëre maa lay diriger. loo bëgg dégg làmb ji moom lépp lu fa maa koy def maay xeex maay bëre maay ambiance làmb ji maay daan. moom nee na loo fa indi da nga ko fiy fekk te moom nee na lépp loo indi moom mooy républicain moom nee na sekk. day sóob rek day wax lu ko neex rek daangu la mooy problème am daangu dafa yàgg ci affaire yi foo daa yàgg ci foo bi. yaa ngi ko war a foo bi da cee yàgg boobu ba léegi mi ngi saxaar day saxaar rek tàqul na ma bàyyi ma dem rek man géej waaye daf maa yaakaar na ma bàyyi ma dem. moom nee na combat bi mooy premier grand combat. non daangu ba muy bëri man damaa xalaat a bëri si àdduna ba muy bëri xalaatuma bëri. mais ñu gis ak détermination quoi mu ne mi ngi soog a dugg ci làmb sa combat. man kañ maa ngi doog a bëri bi mooy sama premier combat. moom mu ne bii mooy premier combat. non moom bii mooy 24e combat ou 25e combat moom. daangu waaw. moom bii moo nekk sama premier ndax moom nee na mu ngi ci ay 17 victoire xaw ma waaw. daagu mag la daagu li ma lay wax rek yow mag nga si yaa ngi comprendre xale ngay bëreel boo ñëwee xoolal lu mu seddee rek nga teg ko fa ndax mag la benn loxo nga benn tànk nga neex naa bëreel de gars yi xamul rek. ngeen benn tànk la. bilaay am na fu muy bañ am na fu muy bañ daagu. am na fu mu bañ naam sant. am na sens interdit sens interdit bu man rek maa ko xam nag gars yi jaay nañ ma ko. kon yaa ngi kon yaa ngi guerre bi yaa ngi dugg ci guerre. ba mu lekkee sama avance la guerre tàmbale man sama avance ku ko lekk da ngay guerre waaw sama avance ku ko lekk da ngay guerre. nee na moom dafa bëgg ngeen na runkum daje nee na bu boobaa moom ne runkum daje bi rek la soxla. waaw loolu ci moom lay des man déggu man xale laa man lu mu indi dina ko fi fekk nee naa ko làmb ja yow waajal rek bu làmb ja loo gisee nga xam ne loolu la. moom tamit nee na loo gis. voilà moom amul problème làmb ji demagul fenn muy tiit di xamul sax lu mu war a wax. doomu dàngur yaa ngi koy interview naan ko ginnaaw mu sant yàlla xamul sax lu mu si war a teg donc sëñ bi nag rek làmb ji. làmb juum dafa juum. juumul le ah diir rek xam nga gars yi ku ci lekk avance fi sa balle la yóbbu sa xel mi. bilaay loolu lay problème bi ku lekk avance fi sa balle dootu amati jàmm. en tout cas de dugg nga foo xamante ni xamoo ko. fu mu miin laa dugg nag fu mu miin. suñu waa kër bu waa Tëngéej la. waaw nee na mais maye na la ko. waaw loolu mayu ma ko loolu par force la du may de par force la loolu. yaa ngi dégg loolu par force la du maye dama ko fa am sama famille ñu ngi Tëngéej dàng boobu sama maam armée dàng lañ ko suul kon ëppale ma fa fanaan rek la ma fa ëppalee mais amul lu mel lu ma ciy may voilà. adversaire yi nga doon bëreel ak doomu dàngu am na différence. ah. adversaire yi nga doon bëreel ak doomu. non amul différence nag ndax ñu ngi bëreel même général ñoom général ñëpp même taille la général ma ne ko Gora Sock ñoom ñëpp te Gora Sock ak moom bëggoon nañu doon def seen combat mu ñu sotti te ñëpp ay même génération lañ ñoom. doomu dàngu dafa ëste. général kan ma gën a si booy yi ah général kan ma gën a si booy yi général fii la ko jàpp esaat teg ci ko tegal ko lu métti Gora Sock kan ma gën a si booy yi tamit ah tamit man ës fii la fekk baax bu dee ës rek ës fii la fekk baax lu waa indi fekk ko fi. lan moo tax nga ne moo gën a neex a daan. moo gën a neex daan benn loxo benn tànk la. benn tànk lay bëree benn loxo. benn loxo billaay benn jooy la mu jeex bu ñaar du ñett. mais Fils de Balla yow lan la dañoo gis ni léegi combat xam nga gars yi dafa la koo jëlee à la c'est xam nga problème dama leen gën a féetee xale dama leen gën a nekk xale ëpp leen doole loolu mooy wax ji voilà ñoom mën nañ gis seen gabari noonu ñu fonde seen muscle yi mais buñ ku ñu leen jàppante nii jàppante nga xam ne maa la ëpp doole. lan lañ mën a xaar ci yow sa combat ak doomu ñu métti lépp gañ am ruux bi seeti comme combat xeex bëre ci combat bi sax xeex laa bëgg bëre bëre bi dama jël teg ko noonu bëre bi laay jël teg ko noonu xeex laay def ndax ñu fi dàq bëre dañu ne dañoo mën bëre ma ñëw bëre ñoom daan leen. kan si man xaw ma lu mu mënee. xamul lu mu mën xaw ma lu mu mënee. xaw ma ko benn tànk la ak benn loxo. benn tànk la benn loxo fa laa yëpp mais lu mu mënee moom la concerné man sama adversaire xooluma loo mënee
man l'essentiel li ma liggéey ak li ma gëm ñu laay ñëw imposer la ko man loolu laa gëm mais jour ba dama koy imposer comme ni ay morom li comme moom loolu lay bañ na ku ko imposer bu lamb jàmm maa koy imposer signature maa koy neexal lamb jàmm maa koy neexal ci biir géew maa koy neexal. mais neen loo def moom rek liggéey. non day wax lu ko neex rek xam nga seen problème ñu bëri Fils de Balla ñu ne non Fils de Balla da lay agressé da lay waaxu ak yooyu ñoom dañu bëgg a jëm fekk si ma si loolu te loolu ñoom mënuñu ko loolu li mu nekk si man yàlla moo ko def si man. essayer de comprendre na mel ni meloon rek ni ko gars yi xamee na mel noonu. comme nag ni mu meloon. nan la mel moom ni mu mel rek mais bu mu imposé loo xam ne nekkul si moom voilà na bu mu bañ a imposé lu nekk si moom wax moom la dañoo dugg si biir géew bi kenn du fa dugg voilà. mu ne combat bi nekk na combat boo xamante ne combat bu mu gën a fonk te combat bi dina am lu bari loo xamante ne dañ ko gis ci biir combat bi ñu gis ni yéen ñaar combat bi taxaw na maa ngi la koy wax sànq règlement de compte la mais dafa nekk combat boo xamante ne ñu bari dañ leen di xaar ci côté bëre ndax gis nañ Fils de Balla fa mu jógee moom tamit pareillement mais est-ce que tamit loolu yéen a ngi ciy bàyyi. non combat bi dégg nga ñëwuma pour bëre. ñëwuma pour bëre combat bi. xeex laa indi xeex laay def. kon nee nañ daa mën a xeex dama bëgg xeex ak moom. gars yi loolu lañ wax kenn dama bëgg gars yi ne xeexal dama bëgg xeexam ndax dama wax ñu fi dàq bëre maa leen daal ñu ne ñoom moo dàq bëre. xanaa yorul ñaari loxo ma yor ñaari loxo fu ma door lay métti tam fu mu door lay métti mu ngi noonu loxo la yor ma yor loxo rek fu ma door lay saf fu ma door tamit day saf voilà xeex la rek. ma ne ko ba xam da nga koy jàppal temps mu ne ma ñoom ñoo doon jàpp temps te jàppatuñ ko. moom maa koy jàppal temps 2 minutes laa ko mooy 2 minutes. 2 minutes bariwul. làmb ji jeex ci 2 minutes ma bëre moom daan ko 2 minutes laa la wax. 2 minutes parce que sëñ Maam 2 minutes laa ko may. ci làmb ji. 2 minutes laa ko appal 2 daangu 2 minutes laa la appal 2 minutes combat bi 2 minutes laa la appal nga xool fooy tëdd. yow 2 minutes da ngay liir wala da ngay. liir fan arbitre prib maa ngi tàq ci kawam arbitre prib maa ngi tàq ci kawam barki yàlla arbitre prib tàq naa ci kawam amul sax xalaat ñàkk la laa ma du xalaat sax dama ñëw confirmer rek pour jàll kooku gars yi sama confirmation dafa des ba léegi maa ma jaar bi confirmer rek dem kooku gars yi pungali si kaw nangu ñu ma bëre kay moo tax ma bëre dàngu. gis nañu Balla dafa am combat nga am combat ñu gis yow sa combat xamaguñu nag ban date la quoi juin la. waaw sori na trop nag la 4 juin la ñuy bëre. kon fin saison ngay bëre. fin saison la ñuy bëre kañ. après Balla Gaye kii sax mooy préparé après Eumeu Sène ndax ñoom juillet la ñuy bëre. waaw man la 4 juin laay bëre la 4 juin sori na trop nag dëgg na yàlla. ah mais nañu comprendre quoi ñaar xajoon na fi wax dëgg na yàlla mais date moo amul. CNG. mais puisque dañuy préparé combat avantage lay nekk. waaw avantage ñun ñëpp ñooy préparé ndoom moom wax dëgg na yàlla loolu la quoi. instant bi nga gisoo école de lutte Balla Gaye gis nañ booy yi école de lutte Balla Gaye gis nañ booy yi macha allah gars yaa ngi ñëw entraînement mais nan nga gisee écurie bi gis nga ci innovation wala tey lan nga gis loo xamante ne écurie bi bëgg nga mu deñ wala loo xamante ne comme bonne volonté yi écurie bi. non école moom wax dëgg naa lépp jàmm quoi école bi moom gars yi la xanaa gars yi wax gars yi jàpp si waaw comme ku su mel ni sama papa la Diop ñu ngi koy woo mu ñëw dugal loxoom ci école bi ndax moom doomu Géejawaay la ndax lu doomu Géejawaay bëgg rek bëgg na ko quoi voilà na dugal loxoom ci école bi ndax mu ngi GFC mu ngi fépp ci côté bépp école bi rek a des waaw dañoo dugal ci loxoom école bi jàppale fii booy defaraat suñu mairie école yi tamit gars yi soxla nañ ko loolu rek laa koy amal message bi ma koy yónnee. Boy Niang dem na France. ah Boy Niang dem na France. waaw léegi Boy Niang waaw dem na France. dañ daan gis Balla Gaye moo daan dem dañ daan préparé INSEP tey Boy Niang moom moo dem France bi mu dem le fait que ngeen nekk fii tamit du am benn. non Boy Niang loolu moom la concerne bu demee France ñun l'essentiel suñu combat ñu ngi koy waaj fii loolu la rek moom bu demee France moom la concerne ak ay mboqam ak seen waa kër mais l'essentiel tamit xam naa daa wuti ju doole rek wala lu muy wuti rek foofu non daa lu muy wuti rek Mor kii Boy Niang daa neef. waaw Boy Niang sa xarit la de. Boy Niang sequma moom dara Boy Niang bu ko Balla Gaye daane ma daan doomu daangu ma wax moom dañuy bëri par force loolu force la force. da nga am vision boobu de bëri Boy Niang. su ma bëree billaay walaay su ma bëree ba bàyyi bëri te bëree ma Boy Niang li ma am si làmb bugguma ko pour le dire su ma bëree ba bàyyi bëri te bëree ma Boy Niang billaay walaay li ma am si làmb bugguma ko. lan moo tax man maa bëgg bëri ak moom
daa daan suñuy grand frère te ñun ñoo war a jël relève bi voilà boo ñëwaat moom bëgg moom par force la bu ko Balla Gaye daanee ma daan doomu daangu par force fu ma ko taxal la ma koy taxalee pot bëre par force. loolu mooy bon doomu daangu bokk na ci lim bi ba pare bu mu lekkee avance la bokk ci lim bi daangu bu mu lekkee avance la bokk ci lim bi. bilaay caatu école bi caatu. man maay caatu suñu caatu kër. maay caatu. ah. waaw école maa ngi gën a xale maa ngi féete xale école bi maa ngi gën a xale. Ousmane Diop sama rakk si ma la topp sama doof la wérul. doomu daangu yóbbul suñu xel dama bëgg mu xam ni moom ni mu xamee doomu daangu sax moom daa des man doomu daangu man maa ko xam daangu sama kër bàjjen Fatou moo fa nekk su ma daan vacances taabu may booy sama kër papa mi ngi daangu doomu daangu maa ko gën a xam daangu téeméeri junni yoon na rek rek te su bés baa lay xam ni lépp dëgg la barki Serigne Bamba maa ko gën a xam kii bopp fi mu dëgg fa laa dëkk daangu laa la wax daangu am na yu bëri détails yu ma mënul yaatal rek mais biir daangu laa la bëgg a xamal xamel dafa vacances yi dangu mën nga vacances doo ko xam bàyyi sama kër papa Tëngéej la nekk man Dakar bu ñàngoon ñi dem ay Bawal ak ay Kébémer man Tëngéej gi laa yem non yooyu du ma ci wax non man mbër laa xam nga aw ma droit taxaw di laaj kenn ak yooyu noonu parce que fii koo fi laaj mooy da nga koo préparé comprendre nga ñi ngi may doxal sama combat maa ngi ñaan yàlla mu sottee ak jàmm mais détail boobu waxaguma ci léegi te incha allah rabbi lu yàggul daal di ngeen dégg sama lam mais kii moo tax may wax kii dafa am lu nit ñi umpale quoi lu comprendre ma bëgg ko leeral ci doomu dangu mais mën nga koo xam tamit te doo ko xamee yooyu nag bàyyi dañ ci barki Serigne Saliou Mbacke dama koo xam mais noo ko xamee billahi wallahi wa taala dama koo xam dangu dama ne la doomu dangu mun naa la wax biir néegam lalam nu mu mel ak boppam fu mu koy féetale dama ne la dangu laa juddoo laa la wax sama papa ngi dangu la sama famille yëpp nekk bu metti woon ba metti Tëngéej laay ñibbi maa ko gën a xam dangu tamit te du tax nga xam doomu dangu moo la gën a xam ni man xam naa ko en tout cas de loo leen waaj doyul dégg ngeen waaw moom su bis baa na waajal lépp mais ay Tëngéej ay mboq geeg yooyu laa bëgg mu jël ko teg ko fële li la bëgg su bis baa dañ koy xaaj bu doon 100% dañ koy xaaj kenn ku nekk jël 50%. man sama papa sama yaay waa Tëngéej lañ de man sama mag yëpp Tëngéej lañ juddoo man rek maa juddoo fii. boo ko dóorul ba mu dee ci am 5 kaw fii daal ko waxee handicapé la tànk yi baaxul ñaari càmmiñ la yor boo ko rayul baalu ma la ko barki Serigne Bamba waxuma la ay caaxaan de ay waxu nit Njaay laa la wax ñaari càmmiñ la yor handicapé bu mag la ñaari càmmiñ tànk yi baaxul soo bëggee dégg lu koy may sens da di tuut tànk da di ndaw mais bu jëmee mag tuuti doomu daangu bu jëmee mag dootul bëree lamam day yàqu tànk yi baaxul non parce que dama koo xam kii da lay nax de doomu daangu tànk moom benn lañ doomu daangu arrière bëgguma wax lu muy bañ waaye bëgguma wax lu muy bañ waaye bëgguma wax lu muy bañ maa mbaay ba su ma ko daanee bare wax lu muy bañ indaale doo sama doom tëdd geeñ yëpp ba mu jeex waaw liñ tàggoo di sant waa géej waaye bu baax di sant ñoom liiru jaar magu géej waaye Père Diaw liiru mooy sa monument waaw liiru mooy loolu jaroo sax liiru moom la fi yàlla teg mooy monument géej waaye mu neex mu naqari nit ñi am na ay mbër yu fi nekk di ibbeeku di wax lu nañ ibbeeku di wax mais liiru mooy monument géej waaye moom la fi yàlla teg pour nit ñi xam ko c'est simple tout man liiru sama xarit la sama lépp la gaa yi ñu doon jaxase rek mais sama xarit la léegi di sant waa géej waa yëpp waa école de Balla Gaye di sant tamit président Lat Diop lamb ji sa lamb la li ñu waxoon rek combat bi sa combat teg nañ lépp sa loxo waaw loo mënoon bee paase rek nañ ko defaat lu ko raw ndax kii laminam daa rëy foog ma duma ko duma yu métti waaw di ko wax ne président combat bi leen laa ci bëgg tukki ñu yóbbu ñu dem tukki préparer lamb ji ndax lamb ji des na incha allah te bëgg naa génn dëkk bi dem préparer ji waaw loolu laa bëgg di sant Kanji production bu baax sama patron Kanji production ak sant bu baax course moom course bu ñuy attuge man moom ak yéen bu dis ñu ànd ñoo xam ñu ànd man moom ak yéen bu dis ñu ànd am na lépp passeport benn fan lañ koy defar passeport benn fan lañ koy defar benn fan visa France mais daa yàqu waaw billet la amul woon nag billet waaw problème billet la amoon nag billet la manqué woon billet la amul woon di sant waa Kanji production di ko sant bu baax mention spéciale waaw borom waaw kooku sama papa la sama lépp la production lu mu ne lu ma nekk mu ngi si di ko sant bu baax ak seen waa kër ñoom ñëpp sant sama xarit yi sama mag yi maa leen di sant ñoom ñëpp suñu waa kër
waaye ma kenn sama douanier yi maa ngi leen di sant waa Guédiawaye amoo 4 5 6 AK2 ñëpp AC yi nekk fii yëpp maa ngi leen di sant waa mafia bi sama koñ waa station ba waa mbooloo maa ngi leen di sant fi ma dëkk ñëpp maa ma kenn di ñaanal Balla Gaye 2 yàlla may ko ndam saa kees képp mbër bu nekk Guédiawaye ba mu combat rek yàlla may la ndam amu seen junior yi leen mbër yëpp di sant waa école bi ñëpp di sant sama xarit yi bàyyi ma kenn. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak SBT Média Fils de Balla lañ seet si woon mu nekk koo xamante ne ndeysaan moom suñu nit la nit ku baax moom nga xamante ne heure bu ñu ko soxlaa rek day yomb suñu naa di wax nag mois de juin la Fils de Balla ak ki nga xamante ne moom mooy doomu daangu combat bu neex Pape Thialis ñu koy félicité nag waaw di ñaan yàlla rek ni mu duggaatee yàlla nag ci yàlla def réussite totale ci barke yonent bi kontaan nañ ci yéen Mass maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax merci mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay